yàlla nangu siyaar ci loolu la ñu door mu di rek Africa Intelligence di benn magazine moom moo fesal loolu di wax ne thèse suicide bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko njort ci faatu Moustapha Ba. dañ koy njort wala dafa am information selon information yi nga xamante ne ni ñoom daal dinañ journal ba fu mu jógee journal bi je pense que France la Thioune en tout France cas intelligence waaw fa la nekk Africa Intelligence. ok donc mais jusqu'à présent ñun fii autopsie bi xamuñ lu mu génne joxeegul résultat bi Thioune autopsie bi fii ba léegi joxe autopsie moom procureur moo waxagul ci waxagul parce ci que dara. daf ne rek d'après résultat bi ma am daf may yóbbu ne la mort n'est pas Naturelle. naturelle léegi nag puisque moom de moo tax mu téewoon corps bi léegi nag mu joxe ko mooy que ne pare na pare na si. léegi moom bu paree daa santaane ñu enquête léegi moom bu paree lu muy def yëpp day def communication de communication boobu mu jotagul léegi nag ci diggante bi journal bi moo wax loolu moo tax sànq ma ne je sais pas si li mu wax dëgg la mais moom c'est un journal boo xamante ne depuis 40 ans en tout cas existé na te gis naa lu muy lu bëri lu muy wax dañ koy contesté léegi ma ne bon par exemple renseignement li mu joxe ci terme information soo koy rattaché ci li procureur waxoon mën na la yóbbu ne est-ce que du genre renseignement yooyu la ñuy jot ba procureur ne il faut ma def autopsie parce que ñoom dañ ne dafa décédé début dafa suicidé en tout cas début octobre sénégalais yi yëg ne kooku dafa décédé 4 novembre léegi diggante boobu octobre novembre bon c'est plus que un mois. man kañ question bi may posé mooy que ñoom dañu ne France li ñu def mooy mort naturelle moom la avocat bi doon wax avocat Maître El Hadji Diouf je pense. mais avocat de la loolu sa famille. maître El Hadji Diouf day wax noonu rek. mais loolu amul. mais warul parce que France li ñu bind mooy Comment nag? certificat de décès la ñuy bind. certificat de décès mort naturelle lañ ci def. non certificat de décès c'est on constate que ne la personne. xam nga day am certificat de décès am genre de mort. waaw non dafa am certificat de décès. mooy loolu médecin moo waxee. par exemple mu ne. kii tëdd day dee na. waaw léegi mais dafa am certificat de décès. waaw. ba pare am genre de mort kooku beneen kayit la. waaw. la ñuy tuddee genre de mort pour wax cause mort. mooy cause bi waaw. comprendre nga mais foofu ñoom dañu waxoon ni mort naturelle la rumeur yooyu lañ njëkk a dégg. kayit googu de moom je pense pas que am na. bi ngay wax nii bi ngay mujjee wax nii. waaw genre de mort. parce que genre de mort moom mooy justifier cause de mort bi. mooy la raison bi quoi. waaw mais certificat de décès bi day wax ban jour ban heure ban moment la décédé. day constaté juste que waaw ni day constaté dundatul quoi. dundatul. mais genre de mort bi moom mooy informer ban cause de mort tu vois léegi nag bon je pense que journal boobu bu fekkee ni suicide tu vois, parce que déggoon nañ ci ñu ne dafa wàcc ci hôtel bi dem di jëndi garab. def malaise. rumeur boobu daw na fi. et je ne pense pas que suicide dina demee noonu et puis il faut que tamit ñu xam affaire bi lan moo tax mu complexe. Tu sais que moi je suis très sceptique avec la France dans les affaires du Sénégal dans les dossiers sénégalais. Parce que affaire bi dafa am ay coïncidence yi mu am mooy bon la révélation des chiffres falsifiés. yi nga xamante ne amoon na fi. Ouais. Tu vois la France actuellement ñëpp xam nañ ni avec le Sénégal l'État français avec le Sénégal ça ne passe pas. Tu vois. te il y a beaucoup de points yoo xamante ni c'est des points fragiles yoo xamante ni mën na perturber la quiétude du Sénégal jàmmu Sénégal France mi ngi koy agiter ci suuf tu vois. donc et man je ne trouve pas que nit ku toll ni un ministre ex-ministre des finances décédé ci dëkk bu mel ni France. war a toog mu am un mois d'écart autorité français yi yëguñu ko autorité sénégalais yi nekk foofu yëguñu ko. loolu mooy question bi nag bu dee am na. comprendre nga. pourquoi yëguñu ko li tax te parce que dañ ko bëggul yëg. lan moo wala kan moo bëggul yëg. lan moo tax loolu mooy kii parce que France ku fa faatu ku ne ak foo mënti faatoo. ku ne dinañ xam ñoom sa parce que dinañ am sa filiation yëpp quoi. dinañ am sa filiation yëpp. tu vois lan moo tax tamit soxna si toog entre un mois yow déggoo sa jëkkër nga bind message répondre loolu 48 heures sax ëpp na ci voilà. tu vois donc. en plus wala kii bi moom bu mu kiiyee parce que je pense bon xaw ma par dévers ci moom. par exemple xanaa nit bon man yaakaaruma ne par exemple
façon man du ma génn te yoruma pièce. dëgg man c'est le minimum. man su may dem suma boutique kër sax damay yore pièce. c'est le minimum rawatina nag Europe rawatina Europe parce que Europe à chaque moment mën nga tasante ak patrouille parce que ñoom seen patrouille c'est pas que c'est permanent dans les quartiers te j'en suis sûr et certain que moom du dal ci les hôtels économiques là. non day dal ci des hôtels de 5 étoiles tu vois te zones yooyu c'est des zones de diplomatie. day am sécurité quoi. day am sécurité. parce que benn bi am na fu mu doon faral di dem. bon Champs-Élysées la nekk. dëkk lu la zone boobu yow boo dee noir nga fay traîner sax boo dee noir boo dul dañuy xam ne tu es un noir tu as des responsabilités de haut niveau de dimension internationale pour que mën fa traîner. et il fréquentait soit à Paris soit Grenoble léegi nag Paris la mbir mi. c'est la bourgeoisie française. Voilà. c'est la haut niveau. foofu nit du fa taxawaal ba pare nit du fa dee ñu koy ramasser ci mbedd bi. comme on disait que ne ci li ñu bindaat moo di même identification corps bi dafa nekkoon problème. c'est difficile. c'est pas pour ñu cohérent identifier ko. c'est pas cohérent normalement kooku ba mu faatoo sur les 24 heures les autorités françaises waroon nañu informer l'ambassade de Sénégal. sérieusement. 24 heures sinon hôtel Fatou man ma jox la benn exemple. tu vois man nekk naa Sénégal jóge fi dem Italie dama wax ni cëpp rek dem ci benn foire. tooguma mais ndekete boobu maa ngi war a jot benn lettre boo xamante ni dañ ma ko war a indi mais sama absence du territoire italien gars yi xam nañ ko mais ba ma dugg see fekk ñu ma sama kër la xam nga fu ñu ma fekk. ci foire ba ci sama stand. jox ma kayit ça veut dire que ni ñëw ba ma ne cëpp ci dëkk bi yëg nañ ko. ba ma demee fi ma enregistré pour liggéey yëg nañ ko. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. donc c'est la même chose que yow booy dugg Europe booy dugg territoire français tu es enregistré. hôtel bi ngay dem tu es enregistré. hôtel bi tu es enregistré. donc boo toogee 24 heures 48 heures dellusiwoo ci hôtel bi. mais l'hôtel dafay signaler. sa absence. pour sécurité moom. camarade. et puis lan moo tax femme bi ba mu gisee corps bi informé wul les autorités sénégalais. si moom moo ko def je pense bien. ok léegi nag foofu. peut-être moom diggante bi nga xam ne moom lañ jàpp ne ci la décès bi am ak bi mu demee. temps boobu léegi nag ba ma informer les autorités sénégalais avant corps bi dafa jógee waroon nañ mener des enquêtes waruñu woon bàyyi femme bi moom kese muy jël corps bi di ko indi parce que c'est un ex-ministre des finances c'est un haut fonctionnaire sénégalais te jusqu'à présent Sénégal mi ngi doon continuer di ko fay xanaa nag duñu ay morceaux yoo xamante ni bitim réew mën nañ faa bañ a tekki dara waaye suñu biir réew nag dara la ñu fii quand même. oui non lii. ils nous disent la vérité. c'est terrible. c'est terrible ah. waaw parce que même bu fekkee dañuy wax suicide. même suicide dañ ko war a un mois dafay laaj enquête mais suicide fu mu mënti nekk xanaa justice France sécurité français war nañ ci def enquête. war na am lettre. ñu informer les autorités sénégalais. voilà. ay xel lañu yor tamit. en tout cas bëri na ay. en tout cas le procureur de la république. lu mu bind. te droit lay wax daa bind renseignement. le procureur. renseignement. les paroles renseignement la wax information de renseignement la wax. lan mooy différence bi entre renseignement ak information. xam nga Salédam. xam nga bu doon dañuy laata fois da ko bind laata fois dama j'aime bien ses contributions xam bu doon dañuy wax information. lu mu ci ne wóoru maanaam yooyu vraiment taxawul quoi. mais daf ne renseignement. renseignement yooyu boo buñ la ko waxee. officiellement wala automatiquement da ngay xalaat ne ki la ko jox. lu wóor la. dañ la renseigné quoi waaw quasiment lu ci ëpp maanaam boo doon da nga ko doon pourcentage. mooy plus que 50% yi. dëgg lay gën a jege. te par exemple depuis histoire bi am. li procureur wax par exemple que ne dama suspecté ne dee bi naturelul.
yaa ngi gis donc ay points yi wane ne sa procureur suspicion boobu mu am. daa mel ni suspicion yi moo gën a dëgër. que ne lu moo attesté sax lu mu wax ne mort bi naturel daa mel ni dëgg la parce que yow nit lan. parce que benn du point de vue temporel rek. ñu ne la début octobre la waa ji dee. ñu annoncé Sénégalais yi début novembre. décès bi. question bi ngay posé pourquoi le silence. entre temps loolu suspicion la. femme bi naka lay mën a toogee un mois te informé wul. c'est grave peut-être loolu moom moo tax moom mu déplacé wu. li mu waxee parce que mi ngi woote jotul mi ngi envoyé message amul réponse ci la def est-ce que. un mois dafa bari. un mois dafa bari loolu 48 heures doy na si. ci la déplacé wu. mais mbir mi dina am solo. daal di dem bu ñu duggoon ci date ñoom. hôpital bi plutôt le centre médico-légal bu institut bi. xam na ban jour la recevoir. corps bi. ah oui. mën na wax ban médecin mu attesté ne dafa décédé mooy ki bind certificat médical bi. boo recevoir corps du naaw rek ñëw. ban jour ban jour la génne ci hôtel bi. waaw non loolu day ñëw maanaam xam nga corps dañ koy indi. cadavre dañ koy indi. waaw dañ ko enregistré léegi yow da nga recevoir. kan moo la ko indil. oui kan moo la ko indil. léegi ki la ko indil fan la ko jëlee. ak ban moment la ko jëlee. noonu. dafa yomb de léegi loolu mooy suspicion yi. dafa yomb de ak a yomb. procureur daa mel ni bu ñu woowoon ñu jàppale ko de. non dafa yomb. en tout cas dafa yomb. Cheikh Gadiaga moom démb wuyu nañ ko déglu nañ ko dikk daal di ko bàyyi bu ñibbi. c'est que yow dafa war a foofu ne. yëkkati woon ay kàddu ne dañ ko liquider. man kay gis naa mu wax. moom ni mu doon waxee daa mel ni dafa am ay information yu wóor quoi. nu mu doon waxee en tout cas loolu la waxoon mais bi mu xëyee démb jéem na weddi Seneweb mais malheureusement mbir yi ay vidéo la. loolu kay mënu ko weddi moo ko wax. déglu nañ ko dikk moom may bàyyi dañ ko mu ñibbi mais jàpp nañ ne rek ci kàddu yooyu mu yëkkati woon moom Cheikh Gadiaga moo waraloon boobule convocation waaye dañuy rek ñëw balaa ñuy jàll ci leneen accident bi nga xamante ne ni amoon na ci Pastef waa Pastef Mbacké malheureusement am na kenn ku ci bokkoon amoon ay blessure moom mujjee na ñàkk bakkanam muy wuyoo ci turu Serigne Mbacké Thiam mu nekkoon kenn ci blessé yi nga xamante ne ni mu amoon ci caravane bu Pastef Mbacké moom ginnaaw gaañu yi mu amoon mujjee na ñàkk bakkanam mu nekk information bi nga xam ne mu ngi jógee ci chargé de communication Pastef Touba di ko jaal bu baax a baax famille wam ak bépp patriote di ko jaal aussi le président Ousmane Sonko moom Serigne Mbacké Thiam mu nekk ci accident boobu la bokkoon moom itamit bi nga xamante ne ni amoon na benn mort moom mujjee na ñàkk bakkan. oto bi déraillé woon la wala. waaye mooy caravane bi ñu doon def. waaye oto bi. déraillé waaw amoon na ay blessé keroog ñu ngi gis sax Ousmane Sonko demoon na seeti ñenn ñi. moom mujjee na succombé ci blessure yooyu. di ko ñaanal bu baax a baax. mi ngi noonu dañuy ñëw ci leneen cuun